képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. ay tàppale moo nekk ci ndoxum Touba yoo xam ne nit ñi xam nañ ko. dëkk bi dëkk bi yërmande la waaye du dëkk boo xam ne fond de commerce la boo xam nit ñi dañuy cëpp ci kaw nit ñi di ci wutub xaalis te buñ waxee ñu ne sëñ bi te ku demoon Mbàkke Bawol gi ñimewoo ko. état bi nekk Mbàkke nag moo nekk Touba gii war ma la jox sëñ bi ba lenn mënu cee dugal loxoom lu mu digg wut ak sëñ bi waaye ñoo la gën a xam ne tappale yi ñuy def buñ génnoon ci territoire suufas Touba kenn ñimewu ko ku dugg ci dëkk bi di ko def par buñ waxee nga ne sëñ bi loolu du ay caaxaan la. nañ dimbali taalibe yi sëñ Touba yi ci dëkk bi nañ rus sëñ Touba ci taalibeem yi buñ ne la village bu nekk Touba ñu ne la juróom benn weer ngi yoo xam dañuy rootaane te nit ñi xam forage ban moo leen di jox ndox te mënuñoo amum ndox te ku ci bëgg bidéolum ndox boo yoree fanweeri dërëm jënd ko mbir mi ay tappalee ngi ci. Touba gépp benn forage a fi doon ndox mu neex Touba gépp benn forage a fi doon ndox mu neex te mosuñoo xëy ñu ne forage bu amul ndox 37 forage nekk fi ci ndox mu naqari fukki village ak nangam am problème mu ndox ay tappalee ngi ci. benn forage mënut a ëpp doole fukki forage benn forage mënut a ëpp doole 36 forage benn forage mooy jox Touba gépp ndox mu neex boo demee saret yaa nga gaare oto yaa nga gaare nit ñaa nga gaare di jëndum ndox te pourtant ndox du manqué ba ci bisu màggal ndox du manqué yaa xayti 36 forage fukki village ak nangam ne amuñum ndox ana ndox mi. jigéen ñi jëmmal koor gii ay fan des ci koor gi ñu bëgg a boole woor ak rooti ak Touba ak ni mu mën a tàngee sëñ bi nga mën a woor bu bëccëg di rooti ndox moo mën a fexe ba mën a defar say ndogu wala yee ci aju dama ne nañ sàkk pexe ci ndox mi te dimbali ci sëriñ Muntaxa bi mu fi toogee di sëñ Touba ba nëga ni avant loolu lim investir ci ndoxum Touba kenn mënu laa wax lu mu toll ay centaine de millions la def ci ndoxum Touba mosut a seetaan ndox mi sëñ Muntaxa. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.